asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nekk ci xuraasul iraada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. yal na yàlla defal nu jàmm ñu dégg jàmm di gis jàmm yal na yàlla jàmmal nu jàmmal suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla musal nu musal suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla aar nu aaral ñu suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla aar nu làq nu fa yàq yëggul yal na yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu ku nu nar a mbugal ba nu fàtte yàlla yal na la yàlla mbugal ba nga fàtte ñu ku nu nar a mbugal ba ñu fàtte yàlla yal na la yàlla mbugal ba nga fàtte nu waaw mbokk yi tey dañuy def benn tan bi ak irshaad ci almaqsuud bi wa ulil amri minkum xanaa nag nafar lay doon ndax xam nga tafsir bi jàngoon nañu ko fi ba mu jeex waaye nag man nañu ko nafaraat danañ ko nafar ci alquran bi danañ ko nafar it ci hadis boo gisee nag ñu dellu si waat suratu nisa dem ca aayab juróom fukk ak juróom ñett déparé ko fa dafa am lenn ci boroomi xam-xam bu yëngatu amee ci état lay ñuy laye atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulul amri minkum te dañoo war a seet bu baax ndax ulul amri minkum jooju ku atte woowul li yàlla santaane daf cee bokk wala déet yow mi nga xam ne yaa ngi laye ci événement yi atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulul amri minkum li ma lay ñaan mooy nga delluwaat ginnaaw dem ca aaya ba ko jiitu muy inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli inna allaha ni'ma ya'isukum bi inna allaha kana sami'an basira nga dem ca aaya booba nga seet te xam ne atii'u llaaha moo ci topp yàlla dafa wax ne inna llaaha naka yàlla day ya'murukum mag leen di digal antu addu ngeen joxe al amaanaati ndénkaane ya ilaa ahli ca ñoñam way saa hakamtum ndéem atte ngeen bayna naasi ci diggante nit ñi an tahkumu bil adli ngeen atte ci justice ci maandu inna llaaha naka yàlla day ni'ma baax na la nga xam ne ya'isukum bi i ma nga leen koy waare inna laa kaana sami'an basiran yàlla aji dégg la yàlla aji gis la li waraloon aaya bi wàcc moo di li waral atte bi wàcc boo demee ci majmaul bayaan wala nga dem ci yeneen tafsirul quran yëpp dañuy wax ne yonent bi ba mu diggee ubbi makka ba gañe ko daf ne nañ ma woowal ku ñuy wax Usmaan ibnu Talhata te moom moo yoroon bëkk néegub kaaba gi yore caabi ja ne ko jox ma caabi ji ma ubbi kaaba gi nu bale yàlla yi ngeen fi defoon mu di ay xirim ba nga xamee ne yonent bi daaneel na seen yàlla xirim ya ba bale ko ba noppi ñii ne nañ Abbas la ñii ne Aliou la waaye dañ na Abbas moo laaj caabi ji yonent bi na ko jox ma ko soo ko defee ma boole ci xaaya ak sadaana mu di yore wàllu wëgg ñi nga xam ne ñooy aji ci ndox li jëm ci wàllu sam-sam ak yor caabi kaaba gi nga xam ne ñaar yooyu di siqaaya ak sadaana ñoo gënoon a màgg ci place yi nga xam ne nit dana ko yor ci Makka Abbas nag bëggoon a jël ñaar yooyu yore ko daal di koy xañ doomi mbokkam ma te moo di Usmaan ibnu Talha loola nag
mbirum sociologie la ak mbirum politique te ma ngi ko doon def ngir lu ko arrangé moom. yonent bi ne ko déedéet Aliou jëlal caabi ji nga dem delloo ji ko ca Usmaan ibnu Talha. yàlla dafa justice te du jeng. loola ma waral yàlla wàcce inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. yàlla daf leen a digal bu ngeen ameetee kóllëre ngeen delloo ko ña ko moom. loolu rekk nag mooy li Usmaan ibnu Talha moom te ñu nit am nañ ci wàll. li ci des nag Usmaan ibnu Talha ak Abbas ak Aliyu ñun ñëpp ca bokk. mooy wa iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. su ngeen deeti atte nit ñi ngeen atte leen ci maandu. sama sëriñ ndax réew mi maandu am na fi jamono jiñ toll nii. réew mi jamono jiñ toll nii maandu amu fi di. bu fi maandu amoon de su atte ay nit ci accusation sans preuve. bu fi maandu amoon kon duñu atte ay nit yoo xam ne agrad ijtimaiya siyaasiya maslahatu saxsiya rek la. lii dox ci réew mi yëpp problème mu sociologie mi ngi ci biir, problème mu politique ngi ci biir, problème lu arrangé ñenn ñi yàqal ña ca des mi ngi ci biir, te loolu bokkul ci justice. ku ilif nag di attee noonu kenn waratulaa topp, donte attewoo ci lislaam kenn warulaa topp. inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. bu mbooloo mi dajalooyee fal la nga doon ab député nga waroon a taxawal mbooloo mi ca biir assemblée ba nga dem nekkal fa sa bopp mbaa nga nekkal fa nguur ga, est-ce que def nga ada al amaanatu ila ahliha? ña la dénkoon seeni baat nga taxawal leen, ndax taxaw nga ci ñoom wala ci sa bànneexi bopp ak sa weer wu dee ngay taxaw ak la neex buur. inna laa yaamurukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. su fekkente ni nit ñi dañoo dajaloo samp la def leen seen ab leader wateel la nga samp ñu ne la soo toogee ñaari yoon juróomi at da ngay wàcc nga bëgg a def ay nuqurnaas bëgg a fexe ba continuer. bu heure ba jotee rek heure ba nga waroon a joxe bu jotee keroog la sa kilifteef jeex diggante ak nit ñi dootuñu la déglu ilifatoo leen. loolu mooy inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. waaye mu ci de ak ndénkaan lu mën a doon, ku la dénk alal na nga ko denc ba delloo ko nam la ko joxe woon. ku la dénk secret na nga ko denc ba bu ko feeñal feneen fu dul sa diggante ak moom. ak xeeti ndénkaane yu mën a doon yoo xam ne dañ la koo dénk te lu ñëpp bokk la mbaalu kenn moom la mu wóoru la yëkkati ko jox la ngeen digg woon bu jotee te ngay gor na nga ko delloo. as gor du wor. kon li jiitu bala ñoo topp ndigalal borom ndigal day doon koo xam ne soo ko dénkee kóllëre saa yoo ko soxlaa mu delloo la ko. su fekkente ni jiital nañ la ci réew te waa réew mi wér na leen ne saa yu soxlaa réew mi nga delloo leen ko, su boobaa yow dañoo war a topp sa ndigal. bis bu ñu sif sa nee na yow mi nag ay noqurnaase ki tappale nga bëgg indi, su boobaa sama sëriñ tàggoo nga ak kilifteef ak waa nit ña ca yàlla. waxuma nag ci doole, waxuma ci Nations Unies, waxuma ci soldats yi ak dóor nit ñi tëj ci kaso bi, waaye ca yàlla laa wax sa kilifteef daf fa jeex. wa idaa hakamtum bayna naasi nag an tahkumu bil adli. su ngeen deeti atte nit ñi lillaahi wa rasuulihi, atte leen nit ñi ci dëgg. nit day def nga jàpp ko ne ko yaa def, mu ne defuma nga ne ko yaa def, jox ko preuve yi wane ne moo def. waaye jàpp nit ba noppi ne ko am nga loo def, duma la ba fekk waxoo li nga def te lim def mënoo ko ne nangam nga def. loolu du adlu, loolu du alquran. sama sëriñ si
nañ leen bàyyi alxuraan yàlla ji ñuy falsifié di ci dàq ay bànneexi buur du yàlla buur du malaaka buur jër te ragal mukk ragal yàlla moo yàlla rek a jar ragal buur bu fekkente ni yaa ngi ci njub nekk ci li la war te yàqaloo ko dara soxlaaloo ko dara da nga mucc ci moom buur yaar rek lay bañ soxlaal ko ak yàqal ko waaye soxlaaluma la yàqaluma la danaa mucc ci yow su fekkee ni nag da ngay subordonné wu mbaa nga am looy wut ci buur man ngaa wëlbati aaya yàlla yi di ko firee noo xam ne yàlla waxewu ko noonu yàlla nag ne delloo mbattu ca ndaala delloo kóllëre ca ña la ko joxoon atte ci maandu dey mbir la moo xam ne maa ngi leen koy digal di leen ci waar te lu baax la am kóllëre di delloo luñ la joxoon si waxtu wa jotee am maandute di atte ci njubte bañ a atte ci sa intérêt say politique ak sa politique yi mbokk ak sa politique yi ñi nga àndal loolu day ndigal lu jóge ci yàlla suñ boroom la te ndigal loolu ndigal lu baax la amaana nag muy kóllëre ndénkaan yaatu na lépp loo xam ne lii matière la wala muy maanaa rek kóllëre def caa baax lu toll ni am réew buñ ko ne yëkkit ne la ko bëng ci kanam ne la yaa ko jiite yaa ko moom soo ko jiitee yaari ay nag na nga baax soo demee ba sa yaari ay di jax ngay indi ay nuqurnaas amatu amaana waratuñ laa déglu ci dara ab jullit du war kóllëre ak gumu mën a doon ab jullit du war kóllëre doonte kam ko siqal du ab jullit amoo droit ci ne kii bokkuñu diine kon dama koy triande dama koy war comme ni nga xam ne noonu la yahud di gëmee ne ku dul yahud rek mën nga koo sàcc mën koo war islam doxewul noonu lépp loo xam ne ab jullit digge na ko ak nit ak kum mën a doon mu di ko weddi yàlla mu di atee muy kum mën a doon te muy kóllëre goo xam ne kooka ab sañ-sañam da caa ne kóllëre googu si jotee yow jullit bi jox ko donte yow moom da lay war yow bul ko war ci kóllëre loolu de moom lañ xam ci diine boo demee ci wa isa akamtum bayna naasi an tahkumu bil adli tamit dafa wax ne yàlla mi ngi leen di dénk ba tey ngeen saxoo maandute ci atte bi ngeen di atte ci diggante nit ñi su ngeen dematee bay atte diggante nit ñi na ngeen leen atte ci ak njub na ngeen leen atte ci ak maandu waaye ki nga ne siiwa jot ci moom ba ne ko ratt ci kaso bi te amoo loo ko jàppe ba ngay def ay diila ki tappale ngir bëgg ko jakaftal ba am loo ko jàppe xam na xel ne soo ko jàppee doo ko atte ci maandu danga ko tëj ci kaso bi kon boobu attekat ca lislaam amatul ndigal waratee su koo déglu ci pays laïcité nag ba def na koo déglu ndax mook soldat yi ñoo ànd ak gendarmerie ak fetal yi danga ko war a déglu doonte day atte ci loolu la naqari te amoo pexe nga muñ féeteeg yàlla te xam ne kii wóoluwoon nga ko ba jiital ko jox nga ko doole mi ngi la koy jaay mi ngi lay jaay doole ji nga féeteeg yàlla te muy dëgg doo dox ak moom yi weer te yàlla faju ko moo xam da ko fii jële ci nii maa mu jële ko fi ci ña ca des ñàkk a wàkkilu ci yàlla nag moo dal jullit ñi waaye bis boo wàkkiloo ci yàlla sa boroom nga yëkkati kilifteef wala baat jox ko nit mu dijeeg yow ba waxtu wa jot mu nar laa war ci pexe mbaa mu bëgg laa war ci ne damaa am doole te amu ko wala sama baat dafa jote ca bitim réew wala dama laa mën a yàq sa der ñii ay terroriste lañu lii nii ci maanaam daal bëgg a jël benn baat boo xam ne dañ koy def nii rek mu nekk jëmmi baat yoo xam ne ku am say noon te bëgg leen a gañe rek nga ti mbax leen ko daal leen di gañe ragal leen yàlla tey wax dëgg la yàlla bëgg nit ñi di ko wax bu ngeen deeti atte ci diggante nit ñi na ngeen leen atte ci njub na ngeen leen atte ci maandu loolu de la yàlla njëkk a wax ba muy laata wax nag ne atiu llaaha wa atiu rasula dafa wax ne ki ñuy topp dafa war a doon koo xam ne bu ñu ko defalee kóllëre suñu diggante ak moom ak lu mën a doon moo xam ñaari mandat lañ kóllëranteeg moom moo xam nanga di jéer mi normal lañ kóllëranteeg moom
moo xam bul jël alal ji séddale ko say mbokk duñ ci d'accord lañu ko lëranteeg moom moo xam lii njëriñal réew mi bàyyi ko waa réew mi bu ko sànq bitim réew lañ contrôlé ko lëranteeg moom moo xam alal réew mi bul ko sédd say partisan ak say membres yi politique nga bàyyi say noonu lañ lépp luñ la ko lërante ak yow da nga ko war a def ndax loolu la yàlla santaane inna la ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha te isa hakamtum bayna naasi itam nag an tahkumu bil adli bi yàlla yi laata digal jullit ñi ne na ngeen topp seen kilifa ginnaaw ba ngeen toppee yàlla ak ab yonentam ba noppi kilifa ga ngay topp day doon kilifa goo xam ne day joxe adaul amaana di def at tahkimu bil adli bayna naasi waaye koo xam ne laa yatahaakamu bi ma ansalallahu kooku moom su rax daldi xam ne daf ko di définitivement kooku sama sëriñ kooku ndax nga koy defee ulul amri lillahi il amru min qablu wa min ba'du amru jooju lay wax nii te amru jooju mooy diinul islam kon naka ngay bëgg a attee ulul amri di ko jox ko weddi alquran ulul amri ko weddi alquran te njiite bokkatoo ci ulul amri loolu dafa war a leer bàyyi leen alquran yàlla ji di ngeen di abbu ak di ko tafu waaw yàlla du ku ñuy tafu du ku ñuy àddu kalpe bay jël ay ayam di ko tourné na la neexe di ko jubale fu la neex loolu waa'isu sultaan rek moo koy def waaye kuy waasu lillahi wa li rasulihi nga xam ne ni'ma ya'isukum bihi lay def doo def loolu bu fekkee nag bi sama ya'isukum bihi ngay def bu la neex nga def ko waaye bu dee ni'ma ya'isukum bihi ngay def di nga wax te yàlla tax te doo jëngal wax yàlla di ko jëmale ci sa bànneexi bopp maa nga ko jëmale ci bànneexi mbindeef ni yow moo xam dafa am doole nga ragal ko wala mu am xaalis nga bëgg ci yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum yaa ayyuha allazina amanu minkum damirun yarji'u ila allazina amanu la ila al kuffar te alxukm at-tahkimu bi gayri ma ansala allahu wal imanu bi wujubihi kufr at-tahkimu bi gayri ma ansala allahu wal imanu bi wujubihi kufrun wal kafiru laysa minna ya cheikh al kafiru laysa minna at-tahkimu bi gayri ma ansala allahu wal imaanu bi wujubi tahkimi bi zalika kufrun wallahu subhanahu wa taala yaqulu wa ulil amri minkum wal kafiru laysa minna ya cheikh al kafiru laysa minna ya cheikh al kafiru laysa minna walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al mu'minina sabilan ulil amri minkum antum alladhina amanu ya cheikh alkafiru laysa minna ya cheikh alkafiru laysa minna ya cheikh mafhum yaa lasina amanu yéen gaa ñi gëm ati ut laa topp leen yàlla wa ati ut rasula ngeen topp yonent bi yàlla du ko jaar ci yoon bañ di ko topp naan anamu fii la jaar ati ut laa buñ la ko waxee ci alquran la waati u rasula buñ la ko waxee ci hadis la léegi nag ulul amri su fekkente ni lam yuti laa wa lam yuti rasula kayfa yakunu ulul amri minna nahnu ku bàyyi alquran ak sunna ate wu ci nooy nekk ulul amri yaa ayyuha alladina amanu minkum da nga jël yaa ayyuha alladina amanu rek ak minkum nga bàyyi di ci diggante bi nga dégg maanaam mi ma lay wax atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri mimman minkum antum alladina amanu wa man lam yahkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafirun ya cheikh wal kafiru ku weddi yàlla yoratoo sunu ndigal mënatoo noo déggal nu déglu la te waruñu laa topp loolay alquran li daaneel nag boroom xam-xam yi mooy fa in tanazatum fi shay'in
farudduhu ila llahi wa rasuli. araddu ila llahi mooy fan? mooy alquran. araddu ila rasul mooy fan? hadis. man lam yumin bil quran wala bil hadis wa huwa ulul amr naka nga dafa munta nekk. la naar ba wax ne anta taiqun wa ana maiqun fa mata nattafiq loolu moo ci am. aaruta du gis maaruta du gis aaruta ñaari biddiw la ñu bii di fenk suba bii di fenk timis mu duñ gisante ñoom ñaar loolu la sama maam daan waxee. waaye anta taiqun wa ana maiqun wa fa ana nattafiq fa mata nattafiq fan la ñuy dajee man ak yow. anta taiq ana maiq anta mu'min wa kafir. isa tanasata anta al mu'min ma al kafiri est ce que di nga ko wax ne taal narjo ila llahi wa rasulihi narodul amra ila llahi wa rasulihi soo ne Sénégal est ce qu'un pays laïque bu fi tudd yàlla ak yonentam laa la wax nii nga ne kooku am na kooku ulul amri la sama sëriñ kooku yaa ko gën a valable ci nekk ulul amri. yow mi nga xam ne warista diina kabiran an kabirin warista al ilma kabiran an kabirin anta waliyu amri ana walaysa huwa waliyu amri loolu mooy li wér. léegi nag in kuntum tu'minuuna billahi yawmil aaxir dikk xam nga ne in arfu shartin la su fekkee ni xëccoo am na te delloowuñ ko ci alquran nag sunna gëmatuñu yàlla. kon jox wilaaya ku gëmut yàlla te yaakaar ne war na yow mi ko jox kaafir billaa nga loolu moo wér. jox wilaaya ku gëmut yàlla ba di ca woo nit ña ne dañ ko war a jox wilaaya muy santaane ñiy def te mu taxaw ikkati loxoom ne ànduma ci yàlla ànduma ci yonent bi du ma leen sant d'islam du ma leen ko tere sama yoon nekkul ci diine nga bëgg ko jox wilaaya soo gëmee ne jox gi nga ko koy jox war na ab yéefar ga. soo ko joxee nag pour ne dama kaa buqat wala dama kaa tàppet wala dama ko subordonné waaye du dëgg am nga bàkkaar nag mais doon yéefar mais boo ko joxee amru bi rek te yaakaar ne jox gi nga ko jox dafa war gi nga yaakaar ne war na moo la def ab yéefar mi ngi mel ni kuy julli ba yàgg mu bàyyi julli te xam ne julli war na daa mooy yàlla waaye yéefar agut waaye kuy julli ba yàgg mu bàyyi julli ne julli warut kooku ab yéefar la. kuy jël amru di ko jox kaafir te gëm na jox gi waajib la anta bi nafsika kaafirun loolu man jànguma sharia mais dem leen seeti ko ci sharia bu fekkee damay wax du ngeen ko fa fekk su ngeen di dem di fa fekk li ma leen wax. def lu yàllay tere ak mooy la waaye boo gëmee ne lu dagan la kéefër la. man Sëriñ Tuubaa ma jàngal keneen jàngalu ma def lu yàllay tere ak mooy la ba lu yàlla digle ak mooy la ak lu mu doon ba mu mooy saadataani def lu yàllay tere ak mooy la ba lu yàllay digle ak mooy la waaye soo ko defee te yaakaar ne war na maa nga ba ko te gëm ne ba gi lu war la gëm nga gëm ne waajib la moo tax yow it kaafir nga demal ci di ci xaar jahdan la a man fa laa déggee lépp fa uwakal murtaddi jahdan la a rek fi laay waxee ak yow waxuma ci beneen téere jahdan la a ji Sëriñ Tuubaa wax wa man yakun min a alamtina i jahdan la a fa uwakal murtaddi fil ukmi al murtaddu fil ukmi nag mooy al kafiru billah ci jahdan la a rek laay wax ak yow ci laay firi sama alquran jahdan la a ci laa nekk ak yow mais niwuma ci beneen baat. yàlla ne in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir su fekkee ni gëm ngeen yàlla gëm bis pénc su fekkente ni nag dem ngeen ba xëccoo dikk ngeen lànk delloowu leen ko ci alxuraan delloowu leen ko ci hadiis lu may ne Sénégal est un pays laïque léegi gëmatu leen yàlla gëmatu leen yonent bi sama sëriñ loolu amul wàndal bu ma indi li hadiis yàlla lu leer naññ la wax nit ñi. yàlla ne daalika xayrun loolu moo gën boo nekkee ci leneen lu dul lii loolu laysa bi xayrin wa ahsanu ta'wilan te bu dee da ngay ta'wil hadis ak alquran sama sëriñ ta'wil googu rek mooy gi yàlla santaane waaye geneen ta'wil mun sa nekk waaw mu ne su ko jogaraade ba mu baax yaa ngi dégg
mënoo koo jogoraade ba mu baax. yaa ngi dégg ulil amri moom minkum rek ulil amri minkum rek la yonent bi xam ne man xasana fa laysa minna ndegam xis rek boo ko defee bu génn nga ci nun waaw man kafara bil qur'ani wa bil hadisi wa bil tahkimi bi shariati al islamiyati kayfa yakunu minna ya cheikh loolu mënut a nekk. deleen setantal lu baax la. ulul amri minkum dawul ci xew-xew bi fi xewoon ñii fi nekk kenn du ci ulul amri ulul amri yaxkumu bayna naasi bil adli ulul amri yuaddi al amanat ila ahliha su fekkente ni ulul amri la yaxkumu bayna naasi bil adli te it wasu tumina xaana laa yuaddi al amanati ila ahliha zaaka rajul laysa min ulil amri wala taata lahu alayna bi shay min shay la taata lahu alayna amul benn topp goo xam ne julit bi mën na koo topp kilifa gu weddi alxuraan ak hadiis donte nag aaya bi ma nga wàcc ca ba sidna Ali ak Abbas bëggee jël caabi ja ci Usmaan ibnu Talha te nent bi xañ leen ko ne du ma ko def da ko ne xus a taalidatan laa yansauha minkum illa zalimun nee na alxatlu fi sabilillahi yukaffiru zunubi kullaha ba mu des al amaana moo xam al amaanatu fi salaat moo xam al amaanatu fi sawmi moo xam al amaanatu fi hadisi waaye nag wa ashaddu dalika al amaanatu fi lwadaa'i liñ la jox alal la dañ la ko jox delloo ko moo gën buñ la reyoon ci yoonu yàlla fekk nga yor alal di jàmbur danga ko war a delloo am réew bu la ko waa réew ma joxee ba heure ba jot delloo leen ko wadi'a dañ koy delloo loo moomul ñu jox la ko bu waxtu wa jotee da nga koy delloo bis bu nekk ma ne leen bu leen yaakaar ni l'islam waxul lu ñuy yëreem réew waaw wax na ko de ñun suñ problème rek mooy gis suñu bopp ak dëngawu loolu kese la lépp la lu nit ñi di am nañ ko lu nit ñi di soxla lañ ko soxla lu ñu tubaab bi dara ba dara ya booloo jeex lépp am na ci suñu diine ba mu boy àndandoo loolu daal moo ci ñàkk àndandoo moom loolu la ñu ñàkk mooy suñu problème te yonent bi kat nee na laa taxtalifu fa inna man kaana qablakum ixtalafu fa halaku bu leen waroo def ay kuréel ña fi jiitu woon def ay kuréel ñëpp alku nañ am diine ju jub am sharia bu tege ci yoon am organisation sociologie bu tege ci yoon te bu ma sàmba jaaree ma fii ma demba jaar jëm fee ma paate jaar jëm fee du tax dara sotti laa taxtalifu fa inna man kaana qablakum ixtalafu fa halaku bu leen moytandiku leen tàqalikoo ña fi jiitu woon dañoo tàqalikoo waaye tàqalikoo googa moo leen alak ba tey yonent bi nee na addil amaanata illa man itamanaka wala taxun man xaanaka bu la nit dénkatee delloo ko lam la dénkoon bu la aw nit dénkatee delloo leen lan la dénkoon su waxtu wa jotee wala taxun man xaanaka bu la nit waree nag bu ko war boo demee ci wa izaa hakamtum bayna naasi itam an tahkumu bil adli
te la albaynatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar génnee loolu rek wulaatul umur yi umaraa yi hukkaam yi muluk yi ru'asaa yi ñooñu ñoo moom wa isa akamtum bayna naasi an tahkumu bil adli al qistu fil hukmi nag dafa am njëriñ ndax yonent bi nee na inna al muqsitina yawma al qiyamati ala manabirin min nuur an yamini rrahman wa kilta yaday yamin alladina yaadiluuna fi ukmihim wa ahlihim wa ma wallu nee na way maandu yi bu yawmal xiyaame lañ leen di teg ci min bari leer ca ndijooru yàlla te yàlla côté bu nekk ndijoor la càmmoñ amu fa way maandu yi nga xam ne dañuy maandu ci seen atte dañuy maandu ci seen njaboot dañuy maandu ci lépp lu ñu leen dénk waaye ma dem ba àndut ak man daaj naa ko ci kase bi te deful lu ko jar Masamba ànd naag man def na lu jar tëjaataat waaye tëjuma ko loolu du adlu loolu du ihsaan boo fekkee ni da nga maandu da ngay yemale ñi nga àndal ak ñi nga àndalul ku tegul ci yoon nga teg ko ci yoon da ngay seet ñaar ña xuloo woon nara dem ci yeneen ba attewu ji kii di ab naafiq kii di ab yahud naafiq bi nag ab jullit la nee na mu ne ko yahud bi ne ko nan dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi du jël ger te itam dafa neutre day àtte dëgg naafiq bi ne ko déedéet nañ dem ci Kaab ibnul Ashraf ndax moom soo ko joxee xaalis rek mu defal la li nga bëgg su ma la joxee xaalis nga defal ma li ma bëgg loolu du justice su ma nekkee sa parti ànd ak yow di la watee la ka tàccu naa la wiiw nga defal ma li ma bëgg loolu du justice waaw su ma àndut ak yow nga sosal ma aw tiis dabbax ma ci kaso bi su ma ànd ak yow lu diw tiis ci man nga far ko te xam ne loolu du adlu du ihsaan loolu ci boppam du maandu te maandu ba maandu jeex yow kilifa yaa war a gën a maandu ñëpp boo demee nag ci atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ñii dañ ne ulil amri minkum mooy ahlul qur'ani wal ilm sama sëriñ ki nga bëgg a def ulul amri laysa min ahlil qur'ani wal ilm yaani ilmu shariati nag la ci jublu te am nañu wax ne ulul amri minkum moo di ahlul qur'ani wal ilm te loolu imam Malik moom la wax Daxaak moom la wax te al fuqahaa wal ulamaa fi diini ñoom lañ teg ñooy ulul amri am nañu wax ne te Ikrimatu ci la bokk ne Abi Bakar ak Omar la jubli ci ulul amri minkum am na itam saaba bu jàng ne wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum mu ne wa kaana Omar min ulil amri am na fu mu waxee ne wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma naakum an ufantahu ibnu kiisaan ne hum ulul aqli wa ra'yi allazina yudabbiruuna amra naas waaye nag li gën a wér mooy lañ njëkk a wax ulul amri minkum mooy ahlul qur'ani wal ilm ginnaaw nag li wér ci alquran maa ngi nekkoon nag ci aljaamiu li ahkaam alquran mooy tafsirul qurtubi ak al amsal fi tafsiri kitaabil munassal li ma doon wax ci ñaari téere yooyu laa ko sukkandikoo woon ma bëgg a saxal daal ne leen ku leen wax ne loi laïcité ku ko jiite ci ulul amri la bokk la mu wax amut ulul amri lay ulul amri alladi jaana min allahi wa rasuli zaaka al amru alladi yaani naanihi bi aqwalina li yàlla wax ci alquran mooy topp leen ma ci alquran
topp leen ma ci hadis muy mag yonent bi ngeen topp ñi nga xam ne dañoo xam alxuraan ak hadis ku xamul alxuraan ak hadis atte woowoo ca kenn du la topp mbaa ku la topp illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman lay mën a doon waaye nag alladi ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman danaan miix ak ngëmam te boole koo kat néew dooleem waaye du